أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم وربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fon mën a nekk mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la muy secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga suñ borom defal la ak ubbiku gu ànd ak xéewal fexeel ba def secret bi incha allah rabbi suñ borom dina la ko defal maanaam bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci paas bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal seet wala nga bëgg ku la defal listixaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal seet gu leer nañ incha allah mbokk yi teewoo garab yi kattan tamit disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen kon mbokk yi secret bi ñu leen indil tey day aaye bu am solo ci wàllu ubbiku waaye ba tey day aaye bu am solo ci wàllu bayre waaye ba tey day aaye boo xam ne ku xam dëgg-dëgg baatin bi foo tollu dinga ko jéem a yittewoo ngir xam ko bu baax a baax kon mbokk yi faftax bayni wa baynahum fathan wa najini wa man maaya min al muminin moom ngay bind da ngay jéem a fexe ba bind ko 114 fois moom nga koy bind boo ko bindee boo noppee nga jéem a wut lem maanaam lem original bi boo ko amee nga wut tuuti xorom ak tuuti sukkar nga boole ci boo mënee am tuuti sungufu waswasoor nga def ko ci fexe ba am ndoxum géej boole ko ak tuuti ndoxu limon nga def ko saafara fexe ba di ko laal moo xam da nga koy sangoo wala nga koy diwoo waaye lu mu ci mën di doon heure boo xëyee na nga fexe ba mu laal sa yaram bu fekkee ne yàlla dafa dogal nga nekk nit koo xam ne da ngay faral di lijjanti dara muy te suñ borom booy lijjanti dara suñ borom dina ko jàppandal bu baax muy secret bu yéeme. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayre yi nag ak ubbiku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke borom baax mi seen coono jeex na.